jëkkër mën naa ne daf maa takk pour indi ma bu ko defee ñu jouer pronom parce que loolu laa mën a wax ci situation bi. sama jëkkër man ak moom bu ñu xamante bu ñu nekkee xale yàlla dogal mu tukki ñoo bokkoon même koñ man ma jóge suñu koñ ma dem ci beneen koñ dëkk fa ndax fa laa yoroon sama business dama nekk femme d'affaires sama jëkkër fekkuma ci lu dara lu ñàkk fayda daf maa fekk may daan sama doole mu gis ma ci kaw loolu bëgg ma bu mu ñëwee vacances ñu tase ville ñu defaat connaissance ñu fàttaliku démb noonu ñu commencé génn bu ñu commencé génn sama jëkkër ne moom daf maa bëgg te bëggul caaxaan daf ma bëgg a tàkk ma ne ko amul problème parce que man aussi tamit maa ngi koy bëgg ma ne ko d'accord noonu la yóndee ñu may ma ko ñun ñaar ñu sëy maa ngi yor sama business mënumaa bàyyi sama business fekk ci ko mais comme yàlla suturaal na ma yàlla jàppale ma am visa bi ma amee visa première vacance ma ñëw seeti ko ma def fa 1 mois et demi ma delluwaat Sénégal continuer sama business ñu nekk noonu ñu dund 1 an et demi de distance sama jëkkër ne moom mënatul supporter loolu parce que dafa bëgg a fonder famille ndax mi ngi jëm mag man it sama business mu commencé di reculer ma ne pourquoi pas dem installer fu mu nekk ma décidé dem installer fa mu jàppale ma pour ma ñoo installer ma uti ñoo xamante ne ñooy gérer sama projet bu nekk Sénégal ma bàyyi fa ay nit ñoo xamante ne ma am si ñoom confiance noonu laa tukkisee ñëw sama wetu jëkkër maag sama jëkkër ñu nekk 1 mois 2 mois 4 mois de vie commune mu am ko ñu fëgg suñu buntu bu mu fëggee suñu buntu ñu ubbi du kenn ku dul ma jaxle complètement parce que musuma xam ni sama jëkkër amoon na jabar sama jëkkër am na jabar tubaab ba am doom ak moom ak jabar tubaabam dañuy jouer film loolu laa mën a wax parce que ñoom ñaar dañuy xuloo juboo nekkaat divorce mu mel ni divorce ñu parce que duñu divorce ci yoon dañuy divorce ni rek kenn ku nekk dem mën naa ne fay kooku bu mu ñëwee fëgg ci bunt bi ma dalal ko sama jëkkër parce que dafa jëloon confiance bugguma dugg ci ay détails mais sama jëkkër jamono jooju fekk na commencé na changer complètement ma commencé gis ci moom ay anam yoo xamante ne neexuma mais comme damay doog a ñëw may def nànk rek parce que benn sëy xëyul rek neex nànk-nànk la may dund ak moom ci loolu ndaw si bu mu fëggee ñu ubbil ko ndaw si ñu dalal ko mu ne ma ndaw si xaritam la connaissance am bu yàgg la ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma ne ko ndaw si fii lay fanaan mu ne ma waaw fii lay fanaan ndaw si 1 semaine la fi def ba pare day dellu ne ko ah ma ne ko lu tax teeloo ma ko wax mu ne ma non dafa lu mu doon lijjante far nag mbir mi sottiwul ñu jox ko rendez-vous pour 1 semaine comme man maa ngi fii ma nekk xaritam te yor naa appartement pourquoi pas duma ko héberger ma ne ko d'accord ñu jox ko chambre d'amis mu nekk fa wante ndaw si mu changé complètement ndax saa mel ni ku xat commencé di yuuxu pourquoi tu lui dis pas la vérité lu tax doo ko wax dëgg rek mu jóg rek sama jëkkër jóg taf gémmiñam mu ne ko arrête ma ne ko lan lay arrêté wax ma lan moo xew parce que man ndax lii mi ngi bëgg a ëpp wax ma noonu si la sama jëkkër ne kii sama ex jabar la am naa ak moom doom ndaw si ne du ex jabaram ñoom ñaar ñu ngi sëy ba tey légalement dañoo tey ñu ngi sëy ci kanamu loi ma ne ko lu tax musoo maa wax ni amoon nga jabar wala ba tey yaa ngi am jabar parce que ba tey divorce soo leen nga takk ma indi ma fii nga xam ne yaa ngi ci beneen rôle kon kii lam fi ñëw waxante ngeen ko te waxuma dara sama jëkkër ne ma damaa bëgg nga noppi man may sa jëkkër te am naa droit am 4 jabar ma ne ko balan mais musoo maa wax dara danga maa takk nga indi ma fii mais waxuma dëgg danga maa mës a fen mu ne ma damaa bëgg nga noppi noonu ma am li ma metti ma jooy ma woo sama meilleur ami waxtaan ak moom mu dalal ma ne ma noppil bàyyi noonu mu sedd après nga jéem a xool ñoom ñaar seen relation lu mu mel bu ko defee di nga xam nan ngay positionné ma nekk ci noonu benn guddi jàll ñaareel guddi bi mag sama jëkkër ñu nekk ci néeg bi nekk ci mbir mi ñaareel bi ñëw xaw ma ñaareel la xaw ma aawa la mu ñëw bugg cee bokk ma ne ko yow looy def sama néeg ma ne ko fii sama néeg la sama trottoir la dangay yem ndaw si nag sama gémmiñ sinon dina ma yàqal sama jëkkër parce que sama jëkkër amul droit am beneen jabar moom la takk ci loi amul droit def loolu sama jëkkër mu mel ni kuy dof sama jëkkër xëcc ndaw si ñëw teg ko sama kanam di ko toj sama kanam sama gémmiñ laa ubbi mënumaa wax mënumaa def dara ma nekk ci soog ma mel ni koo xamante ne maa ngi ci beneen film ma ne ko lay def nii ma mel ni ku hystérique complètement mënatumaa wax noonu ma génne sama valise commencé di ranger sama bagage sama jëkkër fël ma mbéj ma mu ne ma damaa bëgg nga génn néeg bi dem toog fee ma ne ko man ma génn fii rek ma bëgg a dem sama jëkkër tëj ma nekk ci néeg bi jooy ma jooy bu mu
pare lu muy def ak ndaw som sama jëkkër ñëw baratine ma ba ma def tekk man ma mel ni ku nekk ci pièce parce que li ma leen fàttee wax mooy sama jëkkër dama ko bëgg boo xamante ne dafa am fi ma toll ci moom dama jël lépp ma jox ko man ci vide laa nekk parce que li ma am ci moom bëggeel mënuma dem ba ko maa ngi ne damay dem mais duma dem fenn xam naa ko noonu la ma baratine ba ma toog wante ndaw si dafa décider installé wu ci kër gi léegi ci installé boobu noonu ndaw si buy def ak waa ji ñoom seen dañuy bëgg man ma bokk ci ndaw si day bëgg ma nekk ci kanam moom di ci dugal sama làmmiñ di def ak ñoom seen su waxee mu ne day woo police di ñu menacer ci kaw loolu ma ne sama jëkkër lii duma ko mën tey duma ko mën ëllëg dama bëgg suñu diggante mu yem fii ma woowaat sama meilleur ami ma explique ko situation bi sama meilleur ami ne ma rëccal nga jógee ci situation bi bu dee hôtel ngay dem dal nga dem dal hôtel man dinaa la yóndee xaalis noonu la ma sama meilleur ami yóndee xaalis ma daw génn ci kër gi dem ci hôtel noonu laa lijjante ba tey gi yàlla dogal ma delluwaat Sénégal jël sama business sama jëkkër man ak moom suñu mariage yem fi Tima Aïcha dama la partager sama histoire pour sensibiliser képp kuy dund genre situation bi bum ci des parce que prison la boo xamante ne mën na la détruire ba faw dama yor sama business yor lépp sama jëkkër bàyyi loo ma ko tey gii bu ma jaayoon sama business dinaa doon perte mais yàlla dogal na ne bi ma ñibbisee fekk naa fi sama business ma mun ko tenir waat dama bëgg a sensibiliser nit ñi mes crevettes nee naa leen maa leen di indil chaque jour wante bii bu ma ko déggee sama bopp danaa na kan tellement que histoire bi dafa gudd may xal fan lay jeex damaa déglu ba mënatuma ba benn essence dama énervé ma ne waa xanaa lii du am suite mais góor ñi ngeen ñooy non mais da ngeen yab ñu lu tax ngeen sañ lu tax ngeen am fit lu tax doo leen wax dëgg du góor ñi ñëpp nag mais lu tax yéen am na ci yéen ñoo xamante ne duñu wax dëgg doo wax li ngay dund doo wax am naa jabar doo wax am naa doom sama jabar mën na fi débarquer à tout moment man ak yow nii ak nii mais yow dama laa takk sama jabar nga ci yoonu yàlla nena parce que yow ci islam laa la takk nga jub nekk ci yoon sa jabar bëla bëggee dina la si jàppale parce que kenn ku nekk xam na ni souvent da ngeen nekk ci mariage boo xamante ne c'est juste pour marier pour jàppale sa bopp mais crevette ñoo leen ci commentaire yi histoire bi dafa gudd torop ñoo leen ci commentaire yi ngeen jox ko ngeen joxe seeni avis seeni conseil kenn ku nekk bu amee koo xam ne dund na genre situation ngir yàlla yéen bi ñu ngi lay xaar ci commentaire yi ñëwal nga joxe sa avis doy na waar nga am ñaari jabar ñoom ay film moo fa xewoon mel ni ku nekkoon ci jeu porno putain lu ne xew na nañu ne ci àdduna bi nañ naan gisuñu fekkewuñu lii musaguñ koo dund mais xewul amul non lépp a am loo imaginer ci pire rek am na